matee ñu ngi leen di jégalu baax ci son bi ak kabal xam naa fii suñu mbokk yi nekk ci kaw la waaye incha allah rek jàpp ne ñu ngi fi ñu ngi jégalu baax connexion boobu ñu ne suñu sañoon rek normal lool nga xam ne ne ñun dañ koy jégalu baax a baax ngay jégalu baax waaye fii nga xam ne ñoo ngi kaw rek ñu ngi son bi ngeen liggéey son bi nag nga xam ne ñu ngi ñëpp mu joy lu ne kon loolu ci jàng sëriñ bi nee na te bi nañ góor ci tàggat njaboot kenn ku ne xam ne am nga responsabilité sa njaboot nañ tey góor gi ci yar leen ci toll ci weesu jàng itam ñu toq leen ci liggéey nga xam ne lu ñaar yooyu rek ko sos am na yoo xam ne nag mi ngi koy digal ñi jiite commune bi ndax loolu ci seen kilifteef la nekk loolu itam mi ngi bëgg yaay mooy gone yu tuuti yi ñuy sànni daanaka booru ko wàcc nga jox ko xam fu mu war a jaar xamewul àq mag xamewul fu mu war a loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen ci jub ñeen fa ci yitte ndax xam na ne borom sarit bari nañ ci dëkk bi ku biir maa la kilifa yëpp dañ leen fi bàyyi woon ngir xam ne dañoo néew doole kon njariñ la ci dëkk bi waaye nag ñu toll ci moom ko ñetti war ma ne liggéey boobu mën a bàyyi xel ci ñooñu ñu fexe ba tàggat leen ci jàng yar leen ba buñ leen joxee loolu tamit ñu xam ak nit ñi waaye ci bëgg ci fitna ak i banteek rayante ëpp na ëgg waxee ne koo ko seet ngir yërmande itam léegi yàq moo ko yëpp wala si nee na loolu ñu ngi koy baxel barab yi nga xam ne itam nit ñi dañu fay dem di fa tàggat seen yaram loolu kili ko wax lu yàlla ci jamono la waaye nañ ci séddoo baraka def mbokk yi ànd ko TV ñu ngi leen di jikkalu bu baax a baax ci loolu buñ sax rek image day gën a mën a muccaay waaye xam nga ni connexion moo demee noonu léeg-léeg nga waaye dem léegi moo ko am ay bang moo waral min nañu ba léegi discours Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre ci liggéey bu am solo bi nga ne nii dañ ko matal ci ànd ak yéen incha allah ci biir ak bitim réew léegi rek xam naa la ba soo bi ñëwee day ànd ak yéen ci zone waaye dañ la lu baax a baax ci kër may dëkk bi ndax am na ci xam ne melokaan yañ fay mel ni ñu koy waxee kenn mënu koo gis wala góor ñi ak jigéen ñi di fa dajal wala ñu di fa ne fa diglu musique loolu jaaduwut lu war may dëkk bi kon loola itam képp ku ko séente ci sa quartier na nga ko déclaré te xam ne Sëriñ Tuubaa foofu képp luñ ko mën a liggéey la waaye sax nit kat muy nekk ci loo xam war na ni bu Sëriñ Tuubaa nga naa wax ndax boo ëllëgatee si biir dana war a jàpp ne maa ko wax loola dëkkub daara la mooy daw nit ñi ak nekk ci nit ñi bindaat li tax mu soñ ci Touba mu nit alwa taalim kon loolu lu fi commerce bi sotti ko ndax loolu tam si